mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen di dalal jàmm ci seen xibaaru marax yi li ñu mën a gën a jàpp nag mu gën a fës di waxtaan ak diisoo xamee nañu ko réewum Sénégal ba tey ñuy wéy di ciy dox ci biir askan bi ak ci biir njaboot yi li ni mel tax njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye jàpp ba supp ñaari fukki fan ak juróom-ñett def ko ba supp dialogue bile yoon mu soxal nag mbirum yoon naka la ñu koy yeesalee ak nañu koy jubante dinañu dem ca Diamniadio fa nga xamante ne fa la ndaje mi amee woon. juróom-ñeenti téeméeri soldats américains hollandais ak sénégalais ñoo daje ci dimanche gi ñu weesu ngir natt seen bopp ci seen wàllu liggéey ak ay balles réelles ñu ngi ko amalee fële ca Dodji ca Louga tàggatoo bu bokk nag ci ab programme bu ñu duppee African Lion 2024 waa États-Unis d'Amérique pour l'Afrique taxawal ko lépp rek ngir waajal soldats yi ci bépp lu nga xamante ne lu leen nar a bett la. Fiara 2024 mu mel ni tëj na ay buntoom ñi ko amaloon doon def ab bilan ngir xool lañu ca jëlee ndaje moomu leen nag di fësal li suñum réew am ci ab meññeef ak tamit ci ay xeetu mala doon am nag diggante ñeenti fan ba ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru mai. mbokk yi dal leen jàmm ci xibaaru marax yi ñi ngeen jaajëfal nag ci tànn bi ngeen tànn RTS te di ko seetaan ñu tàmbali xibaar yi ak li nga xamante ne ay ndongo lañu yu jóge ci école yu Thiès doon def nag ab nemmeeku ca biir palais de la République ñoom nag am mbégteel torop nu ñu dajeek président Bassirou Diomaye Faye dal nañ koy sargal ci ni ñu ko tabbee ci bopp réew mi njiitu réew mi digal leen nag ñu def lépp rek ba bokk ci ndaw yu yaru yi te fonk seen réew Aboubacry Kane. Bonjour. Heureux de vous rencontrer là. Tu me ressembles. Comment tu t'appelles? ginnaaw ba mu bàyyeekoo Diamniadio ci ndaje mi ñeel yoon ak yoonal njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye fekk ay xale yu ñëw ngir visiter palais de la République di makaanu njiitu réew mu fekk si leen ci cour bi di saafonteeg ñoom mu doon mbégte ci élèves yi bàyyeekoo Thiès ci institut préscolaire les papillons blancs ni ko Mohamed Sarr di président gouvernement scolaire bi fësale jiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye di feddali taxawaayam ci yoriñ bu sell bi war a tax ba génération yii di ñëw fekk réew mi ci yoon bu mucc ayib. xale yi de ndeysaan boo leen gisee da ngay mbégte rek la ñu lay andil ndax c'est des êtres purs ay nit ñu sell lañu mbaax rek moo nekk ci ñoom ak insouciance waaye seen insouciance moo ñu war a renforcer ci suñu conscience ci li ñu war a joxe ëllëg ci li ñu leen war a waajal ci ni ñu war a fekkee ñu war a fekkee Sénégal ñoom bu ñu demee ba màgg ba am lu leen war ci ñoom seen bopp ci seen njaboot ak ci Sénégal lañ fiy fekk ñu waajal leen ak même ñii ñëw ci gannaaw ñoom dialogue tey ci esprit boobu rek lañ ko defee maanaam am na lu ñu fi fekk balaa ñuy ñëw am na lu ñu fi xew naka la ñuy def ba lu ñuy wax plus jamais ça ñu liggéey lu tax plus jamais loolu mënul bañatee mën a nekk même bu nit ñëwoon sax ànd ak yéene yooyu mu fekk fi loo xamante ne en fait du tax mu mën ko def donc lii nag da ciy baax souvent ñu leen di fiy gis di fàttali ko ne que xëy na kenn ngi ci ñoom war a nekk président xëy na kenn ngi ci ñoom wala ñenn ngi ci ñoom war a nekk ay ministre mais dans tous les cas certitude bu ñu am mooy ay futurs serviteurs au Sénégal la que ñu servir ko dans le privé wala ñu servir ko ci dans le public c'est des serviteurs mais yàlla na bu ñu demee ba nekk fu ñuy servir Sénégal fekk ñun ñi nga xamante ne ñoo fi toog ak ñi ñëw ci suñu gannaaw waajal leen lu leen yombalal lu bëri loo xamante ne xëy na ñun fekk nañ ko ci jafe-jafe wala ñeneen fekk ko ci jafe-jafe. mu doon wareef ci njiitu réew mi te war a doon royukaay ci tuut tànk yi ngir wéyal yoon wi.
ni ngeen ko gisee njiitu réew mi ubbi na ndajem ca Diamniadio tey ci suba si moom nag dafa bëgg rek ñëpp bokk waxtaan joxe seen xalaat ci ni ñu mën a def ba askan gi gën a gis seen bopp ci wàllum doxalinuk yoon xool tamit nañuy saafara lëj-lëj ya ca nekk Oumar Ñing. waxtaan wi njiitu réew mi woote ci wàllu yoon dafa lalu ci li nga xam ni moom moo di diisoo di loo xamante ni aada la ci suñu réew ba tax njiitu réew mi di ko fàttali ci kàddu yi nga xamante ni moom la yëkkati bi muy door cérémonie bi. mu dellu siwaat nag ci solo bi nga xam ni moom la bis bi am muy bis bu ñu jagleel wàllu waxtaan fii si suñu réew. ci wàllu li ñuy waxtaane nag muy yoon ak ni muy doxee ci suñu réew mu wax ni lu am solo la ñu waxtaane ko ndax dafa nekk rek loo xamante ni fi mu nekk nii lu ñu war a jubbanti la. ci noonu nag la ko facilitateur bi di professeur Babacar Gueye feeloo wax ne naam Sénégal taxi yi maanaam doxalin bi nga xam ni moom la ñu bind ci wàllu constitution bi am na ay jéego yu baax waaye ci jëfin bi bëri na yu ñu war a xoolaat ci doxalinu yoon ba tax waxtaan wi am solo. njiitu réew mi nag wax ne li mu ci jublu rek mooy li mu lal politique bi muy dawal muy jubal ak jubbanti. ci loolu nag lay woo ñi nga xam ni ñoo nar a waxtaane mbir mi waaye ñu def ko ci dal ndax loolu rek moom moo tax a jóg waxtaan wi waaye nag muy wax rek ñu waxtaane ko ci dal ndax loolu rek moom mooy mën a tax ñu xool fan la mbir mi nekk ci wàllu doxalinu yoon ngir ñu indi si ay saafara. ci noonu kon la ubbee ndaje mi di wax rek ne ñi ko seq ñu liggéey ci wàllu woowu ngir rek askan wi nga xam ni yoon ñoom ñoo ko tax a jóg am li nga xamante ni moom la ñu bëgg ci wàllu wi. jërëjëf Oumar Ñing waxtaan ak diisoo xamee nañu ko réewum Sénégal ba tey ñuy wéy di ciy dox ci biir askan bi ak ci biir njaboot yi li ni mel nag tax ba njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye jàpp ba supp ñaari fukki fan ak juróom-ñett def ko ba supp dialogue bile yoon nag mu soxal mbirum yoon naka la ñu koy yéesale ak naka la ñu koy jubante loolu la ñu wax Aboubacry Kane ci la mu fekke. li ñu jublu ci ndaje mi mooy fexe ba saytu suñu doxalinu système judiciaire di yoon ak yoonal ñu fexe ba mu dëppoo ak li askan wi di xaar ci moom mu laaj jubbanti ni ko njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye digle woon ci discours am à la nation bu 3 avril 2024 bokk na ci li ñuy xaarandi ci waxtaan wi ñuy delloo kóolute diggante askan wi ak justice bi ñuy amal ci seeni tur. Pour ce faire, nous devons travailler à mettre en place un système plus transparent de gestion de la carrière des magistrats. mu war jaar ci système bu transparent maanaam système bu leer ñeel carrière magistrat yi gaaw itam lii di traitement procédure judiciaire yi yeesal yoriñu kaso yi ba mu méngoog ak yelleefu doomi aadama yi amul benn fànn bu ñu fas yéene bàyyi ginnaaw te mu laal wàllu yoon loolu nag fekk si yeneen pàcc yu mel ni affaire civile yi bañ ko yemale ci wàllu pénal donc. L'esprit de ces assises, c'est de dégager une vision d'avenir partagée. Ki di professeur Babacar Gueye te ñu tàbb ko facilitateur assises yi di feddali moom itam esprit ndaje mi di jox ñëpp kaddu bañ cee boddi kenn muy yoon bi nga xam ni yaakaar nañ ni buñ ci jaaree daañu jubbanti justice bi ba mu dëppoo ak li ñuy xaar ci moom président Bassirou Diomaye Faye am yaqin ni bu ñu jaaree ci waxtaan bu dal yaatu te déggu dañ ci yegg.
ngir indi ay coppite ci doxalinuk yoon fii ci Sénégal loolu tax rek ñu taxawal ab plateforme ci ab jumtukaay bu ñu jaarale ci xarale yu bees yi loolu nag ñor na ñi nga xamante ne ñoo jiite réew mi bu baax a baax ba tax na rek ñu bëgg a xam li nga xamante ne loolu la sénégalais yi xalaat ci nu ñu xam ne bu ñu ko defee rek yoon dina mën a jëriñ bépp doomu Sénégal ñu teewlu ci loolee ki nga xamante ne moo di Pape Alé Niang nekk directeur général bu RTS. est-ce que mun nañ. te ni mu ko tegee dafa yemb te rafet parce que soo xoolee nee na ñëpp d'accord nañ ci Sénégal ne justice bi war nañ ko joyanti li koy firndeel moo di ba ñuy waxtaanee mbir mu mel nii dañ ne woon dañuy teg benn plateforme parce que xam nga béréb bii du ñëpp ñoo fi mën a ñëw plateforme bañ ko tegee yàggul mais daanaka am nañ ci lu toll ni ci ay 20 000 personnes ku nekk dugg nga indi sa xalaat ci diir bu gàtt mooy sénégalais yi li leen ñor la li nga xam ne moom la président def mais li ci am solo moo di président xam leen na sénégalais yi ne bu ñu yëkkati lu mel nii jëmalewuñ ko ci nit jëmalewuñ ko ci nit comme jëmalewuñ ko ci nit dafay fekk rek ne dañ koy def ndax réew buy dox di jéggi ay sartu day yegg foo xam ne il faut que dox leenu kuréel yu ko ŋànk yëpp méngoog jamono soo méngoog jamono boobu nag moo di am na ay texte am na ci code de procédure pénale am na loo xam ne am na ci code pénal juge boo ci waxtaan ak magistrat boo ci waxtaan ak mu ne la lii méngootul ak jamono fu mu toll xam nga yéen dégg nga tamit président mu wax mbiru lanceur d'alerte yi. waaw xam nga loolu bokkutoon ci li nga xam ne c'est codifié par le code de procédure pénale ak par le code pénal donc loolu yëpp ay xeltu la yoo xam ne faaw ñu dugalaat ko ci mbir mi beneen mbir mi tamit du dànkaafu parce que dañoo mësoon a xam histoire boobu ci France moo di lan la république des juges maanaam nee na réew ni muy doxee lalu ci kaw démocratie dañuy wax ne askan bi mooy fal di folli kon juge nag dañ koy fal di ko folli ci biir conseil supérieur de la magistrature foofu daa fa dellu si waat xam le ne moom président de la république ne war nañ joyante justice bi teg ko mu méngoog lii bëgg-bëgg askan bi ci kaw yoon parce que justice mooy cëslaayu réew bu demee ba nërmeelu justice rek moo ko mën a téye. leneen lu ñuy joyanti ci wàllum yoon di ñàkkum magistrat bu doy ak tamit ay jumtuwaay yu yees yu nga xamante ne da leen di gunge si biir seen liggéey loolu le lépp daal bokk na ci li nga xamante ne war nañu te taxaw bu baax a baax loolu mooy xalaatu ki nga xamante ne moo di présidente association bi ëmb magistrat yu jigéen yi moom nag mu ngi tudd Marie Odile Ndiaye ñu teewlu ko. est-ce que mun nañ ne sénégalais yëpp benn façon justice la ñu bëgg ni ko sénégalais yi bëggee certainement mu nekk benn justice bu indépendante loolu c'est le rêve de tout pays on a les textes nous avons les textes c'est une œuvre humaine la justice est rendue par des êtres humains des humains justice ay nit ñoom ñoo koy joxe ay nit ñoom ñooy rendre justice donc nit lu mu def rek du mat nit ci boppam moom moo matadi justice nekk loo xam ne nuñ koy waxee ci français c'est un attribut divin maanaam daal nga dem laajte ay nit ñuy def lenn loo xam ne du yëfu nit en tout cas nit munu ko xanaa yàlla jàppale ko donc moom mooy li nga xam ne il faut que ñu parfaire ko qu'est-ce qu'il faut faire mais c'est justement faire en sorte que l'indépendance de la justice nekk loo xam ne dafa réel loo xam ne dañ koy dund magistrats yi ñu ngi ci textes yi moom mooy lu ñuy liggéey tey textes yi dañu leen war a améliorer parce que nous avons des textes de bons textes on doit améliorer les textes indépendance nag nekk indépendance aux institutions nekk indépendance aussi personnelle indépendance institution moom mooy ñu def en sorte que environnement bi nga xam ne moom la ñuy rendre justice nekk loo xam ne nit ki mënul def lu dul indépendant. maanaam en tout cas dans la mesure du possible. maanaam waaw suuf si. textes yi am na noo xam ne textes yi bu ñu melee noonu
on laisse une marge de manœuvre très faible pour mun a am ay erreurs li ñuy wax limiter les dégâts donc nit ki dinañ toog par exemple conseil supérieur de la magistrature nit ci xam règles yi nga xam ne noonu la ñuy nommer magistrats yi ñu dugal magistrats yi ci conditions yi nga xam ne conditions yu baax on a des conditions de travail extrêmement rudes. yu métti yu tar métti tar. magistrats yi doyuñu 9 cabinets d'instruction pour Dakar. Vous imaginez ce que ça fait? C'est une charge de travail boo xam ne nit li ma la doon wax sànq rek xanaa mu nekk lu ñuy wax patriotisme xam nga dafa nekk lenn loo xam ne dafa xew mais dose de patriotisme boo xam ne esprit de dépassement da ngay dem ba amatoo vie sociale mais mu jaral la ko parce que man ci man yàlla moom mooy tànn juge du jàng juge du leneen da ngay yàlla moom mooy toog ne kii juge lay ne léegi loolu yëpp nga war ko teg ci jaamu yàlla il y a les textes d'abord il y a la foi et il y a la conscience loolu moom mooy juge loolu moom moo important. ñi nga xamante ne nag ñooy yëngu ci wàllu yoon ñoom rafetlu nañu bu baax a baax ni nga xamante ne amal nañu ko waxtaan yooyu le ca Diamniadio ñoom nag tax ñu taxawal ab commission de réforme maanaam ab kuréel bu nga xamante ne rek day dajale bépp ñaxtu bu nga xamante ne yëkkati nañu ko ca ndaje ma lépp rek ngir mën a xool naka la ñuy tërale ay pexe yu tax rek ñu génn ci situation bi nga xamante ne yoonuk Sénégal mu ngi koy dund ñu ànd ci ak Ibrahima Ndong. tey nag ñi nga xamante ne ñooy àtte daanaka ñoom la ñu fas yéene càmbar muy wàllu yoon ba tax na nag ñu fi daal di tase lépp rek ngir saytu lépp loo xamante ne jàpp nañ ne yoon war na ko doxal te doxalu ko loolee nag moo waral tey jii ñuy waxtaanee lépp lu jëm ci pouvoir judiciaire ngir gën ko ñoŋal ngir njëriñu ñëpp. justice mooy atte mais tey dafa mel ni dañ fi daje pour atte justice ñan ñoo koy def mooy ñi nga xam ne ñooy liggéey ci justice ak ñi nga xam ni ay citoyen lañ ordinaire toute catégorie confondue pour ku nekk wax sa xalaat ci justice bi ni muy doxee ak yan nan lañ war a def pour joyanti. ñu gis ne jamono ji confiance bi war a am ci diggante juge beeg citoyen bi daanaka lompoñ na lool lu nu mel nag moo tax ñu war a taxaw temm ngir daal di koy ñoŋal bu baax a baax. magistrat bu man di doon ngay atte citoyen yi bul yaakaar ni yaa ngi ci kaw ñoom ñu nekk ci suuf xamal ni ñoom tamit ñi ngi lay xool di la atte ci ni ngay doxale ci ni ngay atte lan lañ ci mën a joyanti ba nga xam ni magistrat bi dina nekk à l'abri maanaam dinañ ko protéger citoyen bi dina mën a gëm justice am parce que dafa mel ni y a un manque de confiance envers la justice et voilà c'est ça ce manque de confiance boobu moom lañ war a dindi. lenn rek moo soxal ñi nga xamante ne ñoo fi teew mooy daal di waxtaanee lépp te bañ a nëbb dara. am kontaan tey fekkee waxtaan bi nga xam ne waxtaan national la ci nunu mën a fexe ba suñu justice bi voilà doon justice bu indépendante bu dul parparloo justice boo xam ne bi kenn du ko jël di ko xeexe ay opposants politiques di ci tëj ay xale yoo xam ne yi voilà seen droit rek lañ doon wut ñun suñu benn responsable def na 9 mois ci kaso bi fekki ay milliers ou voilà jeunes yu ñu arrêté loolu it vraiment mu war a dakk définitivement li nga xam ne daal lañ ciy wut mooy justice boo xam ne bii indépendante lay doon bu ñu nee indépendance nag mooy dootul doon justice politique dootul ma am xaalis wala am dëgg dootul ma bokk ci bi xeet wala ma bokk ci bi tarixa wala déedéet ñëpp dañuy dal di yem ci justice boobu. ci proposition yi nga xamante ne nag jot nañ ko am ci acteurs yi bokk na ci li nga xamante ne conseil supérieur de la magistrature li ñu duppee longue détention maanaam ñi nga xamante ne dañ leen di jàpp lu yàgg te du leen jugé ak yeneen yoo xamante ne dafa aju ci wàllu yoon. justice bi ñu am jamono ji wuute naag justice bi nga xamante ni moom la sénégalais yi bëgg ndax gis nañu ci at yi ñu jóge ay problème mu justice yi mu indi ci réew mi jéye yu mu fi indi ay yenn décision du justice fi mu yóbbu réew mi ba mu am ay bakkan yu ci rot ak yeneen ak yeneen ak yeneen
waaye ci taarix aussi gis nañu ni suñu justice am na ay problèmes yu bëri yi nga xamante ni ça ne date pas d'aujourd'hui mbirum problème mu système carcéral bi gis nañu suñu maison d'arrêt yi ni mu demee ñun ñi nga xamante ni doonoon nañu ay détenus politiques ak ay détenus d'opinion gis nañu surpeuplement carcéral bi. ndaje bi nag ñu gisoon ne am na ñoo xamante ne teewoon nañ fii ñu bëri ngir daal di fii joxe seen xalaat li nag di loo xamante ne dañ ko jagleel wàllu yoon muy loo xamante ne buñ ci noppee ay liggéey yu mucc ay dañ ciy xaar. Ibrahima Ndong dañuy des ak yow ba léegi tàllal nga sa micro ñenn ci ñi nga xamante ne woon ñëwoon nañu teewe ndaje moomule ñoom nag benn kàddu la ñu bokk def rek nu nga xamante ne dina tax yoon mën a moom boppam. foog ñu yaatal ko wax na lu ñu yaatal dañuy bàyyi suñu xel ñun ñëpp ne du affaire wax sa xalaat. justice du wax sa xalaat justice affaire xam-xam la kon ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci mbir moomu lañ ci war a jiital déglu leen ñu demee seen xel te bañ a demee seen xol te tamit ñëpp dañu war a xam ne bu ñu waxu justice li ko jiitu mooy waxu loi ndax amul benn procureur boo xam ne da ngay xëy def lu la neex loi bi nga xam ne yow mii tey sa doom bu génnee suba ñu def ko procureur li ko loi bi may lay dof. nag bu ñu nee justice nag souvent nit ñi dañuy xalaat justice pénale et cetera mais li ñu gën a soxal surtout mooy fexe ba nga xam ne ñu dëkk Tambacounda ñu dëkk Podor ñu dëkk Ziguinchor ñu dëkk fépp ci Sénégal mën a accéder à la justice pas uniquement au juge mais mën a accéder à l'avocat mën a accéder à un huissier mën a accéder à un greffier. donc service public de la justice mu nekk service public boo xam ne bu accessible la mais bu indépendant la surtout bu libre la bu ñu justice également duñ ko limiter également justice pénale kese parce que justice administrative bokk na ci parce que boo xoolee contentieux yu bëri ci wàllu suuf contentieux administratif la chambre administrative cour suprême moo koy tranché mais yan population yan ñu néew doole ñoo nekk au niveau des fins fonds du pays mën a accéder à cette chambre administrative naka nañ mën defee réforme pour que cette chambre administrative soit accessible aux populations à la base. justice bi mi ngi dox mais am na fu muy sooxe mais ni ko président bi waxee li ñu soxla fii mooy waxtaane ko bañ a di boddante ka xalaat mais xalaat li gën ci réew mi li gën ci citoyens yi. fexe ba li ñuy réforme yi ñuy proposé mën a dëgëral suñu justice ba justice boobu nekk ci disposition citoyen disposition peuple bi mu bañ a nekk rek waxtaan boo xam ne ay fayantel wala ay règlement de compte waaye fexe donc xalaat bi fu mu gën a rafetee ñu jël ko togg ko waxtaane ko ba mu mën a jëriñ askan wi. li nga xamante ni moom la son excellence le président Bassirou Diomaye Faye ñëwoon yeesalaat fii lu mu waxoon la ba noppi ci 2 avril wax ne am na yéene ñu joyanti li nga xamante ni moom mooy justice su Sénégal yàpp naa ne loolu tey boo gisee ñi mu fi dajale ñu war ci waxtaan génération yu wuute ay métiers yu wuute parce que ñu ci bëri souvent dañuy jàpp ne justice magistrature la mais justice gën naa kawe magistrature donc ay pàcc la yu bëri yoo xamante ni bu yëpp doxee réew mi mën naa gën a taxaw mën a gën a dëgër ñu mucc ci coow yi jàpp naa ne loolu lu am solo la. donc waxtaan wu mel nii dana tax buñ ci jógee ñu xam ni lii war nañ koo soppi lii war nañ koo defaraat fii war nañ fee jëm loolu nag bu boobaa la ñuy doog a ñëw assemblée nationale wante ku ci nekk rek am na noo xam ne si am nga loo dund ci justice bi loo xam ne tey jii war nga cee mën a wax nii daal ni ma ko dundee du ni wala diw def nañ ko lii wala nit ñi jàppe nit ñi niñ leen di tëjee ak niñ leen di àttee. xam nga dafa baax nit ku nekk si liggéey bi ngay def boo toogee ab diir nga taxaw saytu ndax liggéey bi baax na mbala baaxul bu baaxulee nga joyanti muy ñun taskatu xibaar yi muy ñiy àtte comme ñu dalee tey dafa baax ñu xool ndax àtte bi niñ koy doxalee si Sénégal baax na wala baaxul comme président Bassirou Diomaye Faye ni mu ko waxee du ne dañ leen di tam dëmm déedéet damuñ leen dëmm dañu bëgg xool seen liggéey lan moo ci am ay rëkk-rëkk ñu jubante ko parce que tey dafa jot boo wàllu yoon ñu yoonal ko gëj koo teg ci yoon boo jëlee suñu ñun ñu nekk si tasum xibaar def nañ fi ay assises yoo xam ne yàggul pare nañ sax léegi def document bi génn liñ ci jubloon mooy xool liggéeyu taskatu xibaar yi lan moo ci baax ak lañ ci bon li ci baax ñu wéyal ko li ci bon ñu jubante ko donc li nga xam ne mooy par exemple ñun taskatu xibaar yi gëm nañ ne
ci ñenn si ñun am na ñoo xam ne jàpp nañ leen tëj nañ si kaso bi ci loo xam ne jaru ko woon. Ibrahima Ndong doon nag jël ay réaction ci xalaatu ñi ñëwoon teewe ci ndaje googule bu ñu demee ci wàllu conseil supérieur de la magistrature xool taxawaayu magistrat yi tamit ci seen biir liggéey tuumaal yi nga xamante ne faral nañu ko yëkkati ci biir tribunaux yi ak tamit lu jëm ci wàllu détention maanaam téye gu yàgg gi nga xamante ne dinañ koy faral di téye ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw loolee yëpp doon ay poñ yu nga xamante ne yëkkati nañu ko ca ndajeem assise yooyu le ngir rek gën ko mën a jàngat ngir xool naka lañ koy mën a yeesalaatee ci diiru ñeenti fan ñi nga xamante ne ñoo seq waxtaan gi dinañu mën a teg ci kaw taabal gi ay pexe yu nga xamante ne foog nañu ne buñ ko tegee dinañu mën a génn ci situation googule ñu ànd ci nag ak Anaïs Ñaañamaane. ngir gën a saytu secteur justice bu Sénégal njiitu réew mi ubbi lii di assise nationale mu jotaay bu dajale doomi réew mi te nekk ci secteur justice ak yeneeni secteur ngir saytu bu baax liggéeyu yoon fii ci réew mi jaarale ko ci ñaari ponk di réforme ak modernisation. commission yeesal di modernisation nag ëmb lu ëpp téeméeri acteur ñu ràññee ci waa société civile administration pénitentiaire police gendarmerie ak i magistrat ñu tas leen ci ñeent sous-groupe ngir weccoo yi gën a xóot te am doole. commission bi xam nga bon ni nga ko gisee bari nañu ku si nekk da nga indi sa xam-xam ak sa xalaat lu ñu bëgg moo di am na ay lu nga xam ne dañu ne nañ si gëstu pour xam ko si conseil supérieur de la magistrature am na si nga xam ne naka la magistrat yi naka la ñu war a def si seen situation yooyu loolu itam am na statut bi war nañu wax itam si lu ñuy wax tey lanceur d'alerte mooy nit yi nga xam ne dañu xam ne affaire u boole la sax mën nañ wax ne lu tax ñuy wax affaire u boole loolu daañ ko def léegi nag pour loolu dañu seet benn méthode boo xam ne war nañ ko def moo di ay sous commission la ñuy wax moom la ñu waxtaane léegi bu ñuy yokk jumtukaay yu bees yi nag di intik ci secteur bi ñu yaakaar ne dana gën a gaawal liggéey gi. jumtukaay yu moderne yi mooy tax ñu mën a def de telle sorte que li ñuy lay wax détention préventive maanaam téye ay nit mu def prison ay juróomi at nga yeewu atte ko ne ko defuloo dara bàyyi ko mu dem wala mu def fa juróomi at nga yeewu atte ne ko yow ñetti weer wala juróom benn weer lañ lay tëj. man bi ma nekkee prison fekk naa fa koo xam ne kii defoon na fa fukki at à l'époque kenn attewu ko te léegi fi ñu toll nii da nga gis ne nit dana def juróomi at ba léegi ci kaso kenn du ko atte loolu du yoon te yooyu modernisation bi moo leen mën a dimbale parce que magistrat yi bëriwuñ par rapport ak population bi avocat yi bëriwuñ par rapport ak population bi mais jumtukaay yu bees nag mën a dimbale ba yooyu nga xam ne injustice la vraiment mu jógee fi définitivement waxuma wàññeeku mais dafa war a jógee. muy wàllum kaso ak bépp procédure judiciaire lépp la ñuy càmbar. jotaay bi vraiment jotaay bu am solo la parce que justice dafa nekk ci atte dafa nekk ci ponk yi nga xam ne mooy dëgëral àndum réew parce que bu dëgërul rek ñu nit ñi di ko gis ne amul tëddeewul njaxaanaay day yàq lu bari ci suñu ànd. dafa nekk jotaay boo xam ne ñu ngi ko doon xaar parce que président ku nekk xam na fi mu jóge te ak la ko fa yóbbu te loolu yëpp justice bu dëng la nañ ko wax loolu moo tax moowu jubbanti bi am sansam waaye itam daf ko diggoon parce que dafa diggoon sénégalais yi ni leen metti dinaa ko faj te justice bi nga xam ne teguwul ci yoon metti woon na sénégalais yi ba mu mel ni sax ñoom moomuñu justice bi tey boo gisee tey bi président wootee ñëpp ñëw ñi nga xam ne ñooy nekk ci informel bi ñëw question nouvelle yi nga xam ne moom la ñuy xaar mooy pétrole ak gaz dafa laaj justice bu dëgër ñooñu ñëpp dañu soxla justice ci lu bokkul ak magistrat yi kon lii nga xam ne woote na ko yell na parce que justice boo xam ne am na indépendance 64 ans te justice boobu mënul indépendance loolu lu jaroon a xool la moo tax assises yi am na solo. waxtaan bi ñu ubbi tey ci wàllum justice di yoon jotaay la bu nar a soppi suñu justice bi ba askan wi gën koo wóolu.
jërëjëf Anaïs Ñaaña Mané dañuy di faral di dégg garde à vue nag boo leen ko déggee moo di téyeem ab nit ku ñu tuumal ci biir bërëb yu ñu mel ni police wala gendarmerie waaye yenn saay nag mu mel ni rek téye googu noonu day ànd ak ay def-def yu nga xamante ne askan gi da koy faral di ñaawlu ñu ànd ceeg Louise Bisda ak Saliou Seck ñu indil ñu ci ay leeral. wàllu yoon nag bu ñu gisee ab nit koo xam ne nii dañ koy topp ci lu ñu duppee infraction pénale nag mën nañ ko def lu ñu duppee garde à vue mooy dañ koy téye ndigum waaye nag bu fekkee nit ki dañ koy topp ci lu ñu duppee infraction spéciale nag lu ñu duppee garde à vue mën nañ ko def ñaari yoon nit ki nag bala ñu koy téye ndigum nag ñu duppee ko garde à vue dinañ ko xamal li nga xam ne nii moom lañ koy toppee ci lu ñu duppee délinquance des enfants muy ndaw ñi nga xam ne nii dañuy def njombite nag xale yi nag nga xam ne nii dañuy def njombite nag muy loo xam ne nii lu yoon nangu la ñoom nag nga xam ne dinañ duppee ay mineur ñoom seen traitement lu spécial la ca atum 2015 ba léegi nag lu ñu duppee règlement numéro 5 UEMOA nag képp koo xam ne nii dañ lay toppee ci benn mbir nag yow mën nga am li nga xam ne ko duppee avocat mën nga sax xaar avocat bi ñëw ngir nga wax li nga xam ne nii moom nga war a wax ak ki nga xam ne nii moom moo la koy toppee waxtaan yi nga xam ne nar nañ ko amal ci wàllu yoon te ñu nar koo def ci dialogue national bi nag mën nañ ci xaarandi sax ñu amal ci ay waxtaan yu am solo ci wàllu garde à vue muy loo xam ne nii war nañ ci ñëwaat bu baax ngir ñu yeesal ko waaye tamit xool nan lay demee fii ci Sénégal nag bu la yoon di topp nag ba li nga xam ne ni moom mooy garde à vue muy tey ndugu bi jeex nag dañ lay def lu ñu duppee déferment nag mooy loo xam ne nii dañ lay jëlee ci commissariat bi yóbbu la fi nga xam ne ni moom mooy tribunal muy palais de justice fii nag da nga fiy waxtaane ak ki nga xam ne ni moom mooy procureur de la république wala ki nga xam ne ni moom mooy juge d'instruction muy ñoo xam ne nii ñoom ñooy xool sa mbir. Saliou Seck leneen lu nga xamante ne tamit war nañ ko jàngat di lii di atte bala ñuy atte nag ki nga xamante ne tuumal nañu ko faw rek mu jaar ci mandat de dépôt boo déggee mandat de dépôt nag day jóge ci ab ndogal buy jóge ci juge bi jëm ci ki nga xamante ne moo jiite fi ñu tëj kookule ñu tuumal étape boobu nag day ñëw rek gannaaw bañ ko defere ca parquet ba ñu ànd ci ak El Hadj Thierno Dramé mu leeralal ñu. bu ñu jàppee ab nit ci benn enquête dafa am yoon yu muy jaar laata muy àgg ci àttekat bi benn bi mooy garde à vue bu jugee ci loolu ñu defeere ko ci li nga xam ne mooy parquet ba bu ñëwee nag jàkkaarloo ak ki nga xam ni mooy àttekat bi boobaa bu ko neexee moom mais àttekat bi mu def li nga xamante ni mooy mandat de dépôt. mandat de dépôt boo ko déggee maanaam dogal la boo xam ne ñi ko mën a jël mooy. un magistrat instructeur wala benn juridiction pénale boo xam ne dogal bu ñuy jël jébbal ko ki nga xam ne mooy chefu benn prison wala maison d'arrêt jox ko dogal bu ne ko nit ki man dama bëgg nga téyel ma ko ci prison parce que lii ak lii lañ koy toppee pour man mu mën a am jot bi nga xam ne investigation yi ma war a def ma def ko. ki ñu jàpp nag mu nekk ci mandat de dépôt kooku àtteeguñu ko dañ koy jël teg ko ci loxoy ki nga xamante ni moo yore kaso bi ba keroog enquête bi di jeex. waaye nag teg loxo boobu dafa am diir. mu mën a am temps jël dossier bi saytu ko xool li mu ciy def ba pare woo nit ki prison mu toog bureau bu dee juge d'instruction la mu mën ko poser ay questions. ginnaaw bu saytu bi jeexee ak lu ci mënta tukkee ki ñu jàpp mën nañ koo daan. wala ñu bàyyi ko mu ñibbi. ban jumtukaay lañu mën a jëmale ngir gunge secteur privé bi loolu moo doonoon poñ gi ñu waxtaanee ci ab ndaje réseau parlementaire pour la promotion du secteur privé national lañu ci jiblu nag mooy rek daal di taxawal ab kuréel buy jàngat soxlaay dëkk yi ci bokk tamit gën a mën a sàmm entreprise u Afrique yi Mama Moussa Niang. ñaari fanu waxtaan la yoo xam ne dañ ciy wéccee xalaat di waxtaan ci lépp loo xam ne moom la ñuy dippee cadre législatif loolu nag ay sart la ak yoon yoo xam ne ci la entreprise yi nekk ci réew mi war a sukkandiku ngir liggéey. dañu gis ne ay jafe-jafe yu bëri dafa nekk ci loi yi pour gën a mën a ñongal ak taxawaayu secteur privé national ci wàllu nu ñuy bokkee ci suuf si ci wàllu naka la leen di protéger seen investissement ci wàllu rek boo xoolee benn secteur bu ñu doon waxtaanee tey mooy pharmacie bi nga xam ne chaque année ñu ngi. indi plus de 600 milliards de produits alors que tey bu ñu tegoon suñu compagnie
protéger ko mën nañu ñun suñu bopp Sénégalais yi defal ay garab ba pare di ko jaay ci sous-région bi. moom sa bopp ci wàllu koom loolu it nguur gi nga xam ne moo fi nekk moom lay woote te ñii di député yi it ànd nañ ci ak moom bëgg ko gunge ci lool. li ñu fi indi moo doon waxtaan en tant que député à l'Assemblée nationale ak le secteur privé au niveau du Sénégal ñu wax ñu ñoom la mooy seen ay jafe-jafe ak ay difficultés yi ñu am tax bokk ak yenn jumtukaay yi nga xam ne war leen ko mën a yombalal au niveau de l'État pour ñu mën a accéder soit à la terre soit ñu mën a accéder à des financements soit ñu am des banques d'investissement wala ñu am ay banques commerciales comme ni ñu ko gisee actuellement au Sénégal. député yi ñu mën a tase député yi nga xam ne tey dañu teg benn kuréel bu tudd REPASEN mooy kuréel boo xam ne day taxaw pour promouvoir le secteur privé national loolu nag bu ñu ko defee pour lan la pour jàppale di nga xam ne tey mooy économie nationale. bu ñuy jeexal waxtaan wi fukki digal ak tegtal la ñu fas yéene teg su bu ñuy jeexal waxtaan wi teg nañ ci sax ñeent yeneen yoo xam ne lépp buñ ko jàppee bëgg na buñ ko wéyalee jaarale ko ci biir ab cahier de doléance ñoom parlementaires yi di ay député daan ko jox ministère bi yor lépp lu jëm ci wàllu koom gi ñu war ko topp nag ba lépp ñu dëggal ko. ba tey ci wàllum koom ay entreprise yu jógee Pays-Bas ñëw nañu ci sunum réew ñoom nag dañu bëgg rek xool naka la ñuy gën di jëflanteek entreprise sénégalais yi ci lu jëm ci njënd ak njaay waa Sénégal tamit xool naka la ñuy mën a yokkee seen xarañte ci li leen néerlandais yi andil Saliou Seck. ci biir salle bi ñu gis fi ay kilifa yoo xam ne nii dañoo jógee fi nga xam ne nii moom mooy Pays-Bas ñëw fii ci Sénégal ngir amal fi ab tukkim nemmeeku ñoom nag dañu yëngatu ci wàllu mbay ñoom sax légume ak ñoom seen la ñuy bay lu ñu duppee ko horticulture ñoom nag dañoo ñëw fii ci Sénégal ngir waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci réew mi xool li nga xam ne nii mën nañ ko fi amal muy loo xam ne nii lu am solo la te dina tax bañ jàppale ñi nga xam ne nii ñoom ñoo yëngatu ci wàllu woowu nekk fii ci Sénégal ci waxtaan bi ñoom ñëwaat nañ ci li leen yëkkati bokk na ci gën a jàppale mbayum Sénégal fii nag ñëwaat nañ ci Sénégal nu mu bindoo waaye tamit ñëwaat nañ ci Sénégal li nga xam ne nii am na ko ci wàllu suuf wàllu ndox waaye tamit wàllu lépp loo xam ne nii mën nañ koo jëmal kanam ngir jàppale li nga xam ne nii moom mooy mbay mi ci loolu nag ambassadeur u Pays-Bas ñëwaat na ci solo su tukki nemmeeku bi nga xam ne nii ñii dañoo jógee Pays-Bas ñëw fii amal ko Sénégal ci diiru ñetti fan Pays-Bas nag taxawal na ab programme mucc ay boo xam ne nii ñu ngi ko duppee Horticote muy programme bu am solo boo xam ne lu ko tax a jóg mooy gën a fësal mbay mi waaye tamit gën a dëgëral diggante Sénégal ak Pays-Bas ci wàllu mbay mi Pays-Bas nag moom sax moom mooy ñeenteelu partenaire commercial Sénégal Pays-Bas day amal liggéey bu am solo ci wàllu mbay mi fii ci àdduna bi ci atum 2023 sax li nga xam ne nii jaay nañ ko ci bitim réew nag buñ ko xaymaa sax toll na ci téeméer ak ñaar fukk ak ñetti milliards euros muy lu am solo loo xam ne nii baykat yi nekk fii Sénégal waaye tamit képp ku yëngatu ci wàllu mbay nekk fii Sénégal mën nga ci profito ci ñi nga xam ne nii ñoom ñoo waa Pays-Bas tukkim nemmeeku mi nag dinañ ko amal ñetti fan dinañ dem ci bërëb yu bëri solo si nag mooy xool Sénégal li nga xam ne am na ko ci wàllu mbay waaye tamit li nga xam ne ni waa Pays-Bas mën nañ ko def ngir jàppale Sénégal. Saliou Seck ba tey ci wàllum nemmeeku boobule nga xamante ne ay entreprise néerlandais ñoo ko def fii ci suñum réew benn si ñenn si délégation bi daal nañu dem tamit fële ca marché d'intérêt national ngir rek xool naka la ñuy mën a gën a ñoŋale diggante ñaari réew yi ci lu jëm ci wàllum mbay mi ñu ànd ceeg Dame Silla. délégation bi ngeen di gis ma nga jógee ci réewum Hollande di tax nag seenu teewaay fii ci Sénégal rawatina fii di marché d'intérêt national moo di daal xool Sénégal fan la toll ci wàllu production horticulture ak itam naka lañ ko fi dencee mu jëm ci wàllu conservation bi te marché d'intérêt national di ci amal liggéey bu am solo bu ñu agsee nag amal nañ fi ab visite ñu wan leen mboole bërëb yi nga xam ne ñoo fi nekk ngir daal ñu mën a xam Sénégal fan la toll ci wowule wàll. tey ñu am ay partenaires yi nga xam ne dañoo jógee fële si Hollande seet suñu à travers seen conseil en agriculture ñun jàpp nañu tey vraiment dina doon lu nga xam ne dina avantage trop suñu marché bi mais dina xam ne tamit dina doon li nga xam ne dinañu amal njëriñ si mooy tey ñoom dañoo ñëw ak seeni partenaires donc dinañ fi mën a créer ay liens commerciaux yi nga xam ne dina yombal liggéey bi mais tamit képp kuy baykat di nga si mën a gis sa bopp moo tax tey dañuy remercier bu baax a baax les Pays-Bas. visite bi nag bokk na ci li ko tax a jóg moo di réewum Hollande daal dafa bëgg a lëkkaloo ak réewum Sénégal ngir ñu liggéey ci lu jëm ci wàllu mbay mi rawatina loo xam ni dafa jëm ci mbayum dër ñaari réew yi nag taxaw nañu temm ngir jëmal loolu ñi nga xam ne ñoo bokk ci délégation bi nag ñu ci bare ay chef d'entreprise lañ yoo xam ni li ñuy yëngu mooy wàllu mbay nee nañu daal balaa yàgg dinañu dellusiwaat ngir xaatim ay accords yu dox ci diggante Sénégal ak réew mii di Hollande.
jàpp nañu fii suñ fi jógee dina am ay partenariat yu fi jóg parce que ñoom ànd nañ ak seen i partenaires ñii ay baykat lañu si ñoom ñii dañoo am peut-être ay société ñun tamit fii woo nañu ñi nga xam ne tamit ñooy ñi nga xam ne ñu njëkk mooy opérateur yu mag yi nga xam ne ñoo nekk si marché bi mais woo nañ ñi nga xam ne tamit ñoo nekk si vraiment zone environnante mooy ay zone des Niayes ak li ni mel pour waxtaan ak ñoom ñu waxtaan sottante xalaat ba nga xam ne ensemble dinañu am ay solution yi nga xam ne yu innové maanaam bay ba ku si nekk mën si gis sa bopp ba ku nekk mën si jëriñu. Sénégal ak Hollande nag seen diggante bu yàgg la rawatina ci lu jëm ci wàllu mbay ne sax lu baree bari ci lu mel ne soble ak yu ni mel ci réew moom lañu koy jëlee di ko indi fii ci Sénégal Hollande nag daal di bëgg amal lëkkaloo bu am solo diggante moom ak Sénégal ngir daal lépp lu jëm ci wàllu mbay seenub diggante gën cee ratax. dañuy ñëw ci FIARA 2024 mu mel ni nag tëj na ay buntoom ñi ko amaloon nag doon def ab bilan ngir xool lañu ca jëlee ndaje moomu di fësal li nga xamante ne suñum réew am na ko ci ay meññeef ak tamit ci ay xeetu mala doon am nag diggante ñeenti fan ba ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru mai bi ñu ne Abibou Mbaye. FIARA 2024 jeex na ci 26 mai bi ñetti semaine yoo xamante ni ay jokkaloo ci wàllu koom-koom yu am solo ngir wane li nga xamante ni bii mooy koom-koom mi nekk ci biir réew mi fi mu toll. muy ndaje moo xamante ni bii li fi ñëw ci ay nit bari nañu dem beeg dikk mi it bari na lool kem ni ko organisateurs yi waxee. cette année. ren jii FIARA daal dinay am lu ëpp junni ak ñaar fukk ak ñeenti exposant boo koy seet daanaka junniy visiteur dinañu fi teew bés bu yàlla sàkk. buñ ko xayma am na lu bari loo xamante ni bii tukkee na ci FIARA bu ren bii mu mel ni kon xarañteef ak lépp loo xamante ni bii exposant yi waaye nañ ko rek firndeel na ni li ñu bëggoon am nañ ko. FIARA fierté nationale la. ñun ci suñu ay gis-gis ñu toog waxtaan ne. war nañu créer benn salon mooy SIARA bi mooy salon international de l'agriculture et des ressources animales at mi am nañ ci ay exposants yoo xam ne jóge nañ Italie boo xoolee fii on avait une délégation de 60 personnes am na ñu jóge Turquie ñi jóge France ñi jóge Belgique loolu dañ koy rafetlu cela veut dire que y a un intérêt. FIARA bi doon vitrine bu am solo ci lépp luy produit agricole maanaam mbay mi ak jur gi ak itam liy jóge ci napp bi. li koy firndeel mooy ñi nga xamante ni bi ñoo yor réew mi ñëw nañ fii. kilifa gu mag gi muy président de la république ñëw dara jaal ko ñëw visiter FIARA muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu di ko gërëm di ko sant ci yëg-yëg boobu ci visitam xamal nañu ni at mu jot day teew FIARA parce que gis na ni lii day jëmale ab dëkk kanam jaajëfalit premier ministre am Ousmane Sonko ñëw na fi ñu ngi koy gërëm moom itam di ko sant. jërëjëfati aussi monsieur Mabouba Diagne mi nga xam ni mooy ministre de l'agriculture de la souveraineté alimentaire et de l'élevage. ñaar fukkeelu édition bu FIARA bi doon loo xamante ni bi jamono bi wane na ni Sénégal li ñuy wax souveraineté alimentaire moom boppam ci wàllu dund mel na ni wane nañ ko bu baax a baax a baax muy soppiteegu yees goo xamante ni dina dugg bu baax ci koom-koomum Sénégal ngir jëmale ko ca kanam. FIARA moom jàpp nañu ko du 15 avril au 5 mai 2025 SIARA mooy salon bi ciy am def nañu ko du 28 avril au 3 mai def naa ni mu ngi nii ñëpp gis nañu ko. at yi gën a dem FIARA bi di gën a am doole ndax jokkaloo bi am ci diggante jaay ak jënd ak itam xam bu baax li nga xamante moom la Sénégal am ci wàllu mbay ci wàllu napp. ak ci wàllu sàmm loolu lépp nag wane nañ ko fii muy xarañteefu doomu Sénégal yi ngir jëmale réew mi ca kanam. Abibou Mbaye dañuy dellu si biir kër gi wax li nga xamante ne RTS daal nay rek xaatim ab convention de partenariat ak ñi nga xamante ne ñoo di PROCASEF di projet cadastre et sécurisation foncière lañ ci jublu nag moo di rek gën a ñaax askan wi ci li nga xamante ne moo di seen moomeel nga xamante ne tamit rajo télévision nationale ci la bokk ñu ànd ci ak Amadou Diallo. RTS ak PROCASEF si nii ñu daal di xaatim bi la kayitu déggoo liñ ci namu mooy liggéeyandoo ba wàllu suuf nekk lu gën a ñoŋ fii si sunum réew RTS
am na 7 chaîne télévision ak 12 station rajo fépp ci réew mi. rajo télévision nationale boobu réseau bu yaatu dina fexe ba Procasef jaarale ci ay xibaaram ba mën a gën a yee askan wi ci wàllum suuf. Procasef day projet boo xam ni dafay liggéey ci réew mi yëpp ci 138 communes pour jàppale communes yi nan la ñuy gën a ñoŋale yorinum suuf ci ay outils yu mel ni ay cadastre ak ay cartographie te loolu bu ñu koy def dafa laaj communication bu yaatu mais communication bu baax te bu ñu wax communication bu baax aussi dinañ xalaat RTS loo tax tey jii ñu ñëw fii pour xaatim convention boobu wax dëgg ni yàlla yombalal nañ ñu lépp macha allah ci biir loolu mënuñu lu def sant ak gërëm directeur général bi ak équipe am yëpp te yaakaar naa ni partenariat bi dina jur résultat yu bëri ci bénéfice population yi mais bénéfice également état du Sénégal. RTS niñ ko xamee muy yëngu bu baax di xaar tànk tubayam ci wàllu service public dina accompagner Procasef ngir ay jëfam gën a mën a fës ba askan wi gën a mën a am lu leer ci wàllu suuf ak lépp lu mu làmbool. ñu yëngu nag ci mbir moo xam ne mbir mu am solo la mooy ci wàllum suuf te ku ne wàllum suuf di nga dégg saa soo yeewoo ay coow lu jëm ci loolu ñoom nag ñu am yor ci bànqaas boo xam ne am na solo lool bànqaas boobu nag ñu fas yéene ñoom li ñuy liggéey wan ko ba askan wi gis ko xam ko te ñu xam ne njeexital li tamit njariñ lay doon pour askan wi njariñ lay doon pour réew mi. rajo télévision nationale pare na ngir gunge Procasef waaye tamit yeneen institution yu nguur gi ak sax yoo xamante ne ni bokkuñu ci nguur gi lépp jaarale ko ci li ñëpp bokk ñëpp a jot ci. di wax tamit ne ubbil nañ suñu bunt ñun waa RTS ñëpp pour lan pour ñu mën a xam ne kër gi seen kër la Sénégal li may wax ne RTS Sénégal la sant amul beneen sant. Sénégal rek la sant boo demee beneen télé ña moom yeneen télé yi seen sant télé lañ yor ñun RTS Sénégal la sant ñëpp a ko moom ku ne am nga fi ci wàll ñuy lancer appel structure yeeg programme yi nga xam ne état bi moo leen yor ak ñeneen ñu bëgg a wasaare li ñuy liggéey ba ñëpp mën cee jot defe naa mënuñu am télé bu gën RTS en terme de réseau. RTS lënkaloo ak Procasef ngir wàllu suuf gën a ñoŋ fii ci Sénégal. Procasef projet sécurisation foncière la maanaam fexe ba wàllum suuf nekk lu wóor te ñoŋ ci dëkk-dëkkaan yi waaye tamit dëkk yi wër dëkku taax yi. dañuy ndax képpe suñuy xibaar ci bile élément juróom-ñeenti téeméeri soldat américain hollandais ak sénégalais ñoo daje nag ci dimanche gi ñu weesu ci fële ngir natt seen bopp ci seen wàllum liggéey ak ay bal réel ñu ngi ko amalee nag fële ca Dodji ca Louga tàggatu bu bokk ci ab programme bu ñu duppee African Lion 2024 waa États-Unis d'Amérique pour l'Afrique taxawal ko lépp rek ngir waajal soldaar yi ci bépp musiba bu nara dal ci askan wi ngir ñu mën leen aar. Amadou Diallo. drone de reconnaissance bu armée sénégalaise moo daal di xamal soldaar yi na am na ay defkatu ñaawteef yu leen di kar si noonu chef de patrouille bi daal di xam fi defkatu ñaawteef yi nekkee ba pare daal di woote ngir ñu sox seen kaw ay mortier 81 mm bu armée hollandaise ak sénégalaise moom la ñu daal di jëfandikoo. ci geneen wàll ga ay soldats américains ak sénégalais ñoo jàkkaarloo defkatu ñaawteef yi di leen sox yu am doole. ci noonu am na kenn ci ñoom ku ñu blessé ab soldat américain la secours ci sénégalais yi daal di gaawtu lu ñu mën ngir mën koo sowe gannaaw bañ ko fajee ñu daal di koy transporter ci ambulance su armée hollandaise. ci wet bi combat bi mu ngi wéy defkatu ñaawteef yi dañoo jot ay blindé mu ñëw daal di leen indil renfort waxtu wi jot ngir ñu daal di jëfandikoo anti-char bii di Spike bu armée hollandaise. tiiram moyul benn yoon te daal dinay indil jafe-jafe defkatu ñaawteef yi xam ne dañu leen daal di faagaagal. Pendant donc 10 jours exercice Africa Lion day am fii donc au niveau de le centre de Dodji pour ñu mën a tàngal suñuy soldats
pour que réellement ñu mun a gën a xamante suñu biir parce que voilà su xare amee il faut que ñi mun a déggante seen biir mun a liggéey seen biir donc voilà donc loolu pour ñu mun koo am le jour bu crise amee il faut que auparavant que ñu mun a def d'abord c'est ay entraînement pour que ñu gën a voilà ñu gën a mun a xamante de sorte que effectivement soldats yi non seulement ñu mun a lever tout ce qui est barrière linguistique parce que gis ngeen ñi ay anglais la ñu wax ñi ay néerlandais donc il faut que ñëpp mun a déggante suñu naree dem sur le terrain voilà que ñëpp mun a liggéey avant donc ñuy dem ci ay crise yu mel ni yu comme crise yu am fii biir Afrique quoi. jumtukaay yi war yëpp daal di nañ koy indi ngir exercice bi jaar ci yoon te mucc ayib. African Lion 2024 dañ koo def ngir yokk xarañ liggéey bi dëkk yi di liggéeyandoo seen biir si wàllu armée li ko tax a jóg mooy taxawal benn coalition bu gën a yaatu loolu nag moo waral ay observateurs yu Guinée-Bissau yu Côte d'Ivoire yu Bénin waaye tamit yu Mauritanie daal di teew fii si Dodji. jërëjëf Amadou Diallo am na solo lool mbokk yi li moo fi ruusoon ci ay xibaar maamoon mbégte di leen koy jébal di leen jaajëfal ci teewlu bi te di leen ñaanal guddik jàmm.